يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj ci tomb bi ñu nekkoon muy njariñi sarxe. mbokk yi sarxe ndénkaan la looy teg ci loxob subhanahu wa ta'ala mu defal la ko aw yiw wu bari lool dencal la ko ba yowmal qiyaam. waaye tamit sarxe yàlla def na ci ay njariñ yoo xam ne fii ci àddina nga koy gisee yow mi sarxe. sarxe day yokk alal di ko barkeel te di ko sàmm te di la jeñal lor yi. Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xassinu amwaalakum bi zakaati wa daawa mardaakum bi sadaqati. ñoŋal leen seeni alal ak di saafara, maanaam ñoŋal leen seeni alal ci génne asaka ak di saafara seeni way tawat ci sarxe. maanaam bu ngeen bëggee aar seen alal ba du yàqu, ba du sànku, ba ayib du ca tàbbi, di leen ci génne asaka. bu ngeen bëggee saafara seeni jàngoro di leen sàkk sarax. sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne ma min yawmin yusbixu al-ibaadu fiihi illa malakaani yanzilaani fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan xalafan wa yaqulu al-axaru allahumma a'ti mumsikan talafan. mu ne bés bu ñu xëyee bu ne am na ñaari malaaka yuy wàcc. kenn ki danaan yow sama boroom mayal kiy dépensé lu wóotu lam dépensé woon. ki ci des naan yow sama boroom yàqal alali ki nay. kon ki nga xam ne day dépensé li mu am ci li neex yàlla, maanaam di ci sarxe, di ci dimbale, di ci taxawu ak njabootam te yàlla rekk tax, yàlla dina ko remplacer waatal loole mu dépensé woon. sunu borom sax wax na ko ci alquranul karim wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. lépp lu ngeen dépensé rekk te yàlla rekk tax, moom yàlla dina leen ko defalaat lu ko ëpp fopp. muy lim wax ba tey moom subhanahu wa ta'ala man jaa bil xasana fa lahu ashru amthaliha. ku def benn bu rafet yàlla fay la ca fukk yu ni mel, te mën na ko ëpp sax. loolu kon mooy li menn malaaka mi di ñaan ci ñaari malaaka yooyu di wàcc bés bu set. képp ku nay nag, maanaam di kof-kofal alalam, du ca dimbale, du ca génne sarax, du ko dugal ci liggéeyu bi yàlla, jàpp ne day wàññi alal ji walla mu jeexal ko, kooku la maneen malaaka mi di ñaanal yàlla tàbbal ayib ca alalam ja. kon sarxe ci li nga am ak lu mu tuuti tuuti ak di ca dimbale day yokk te day barkeel. nay nag day xañe barke
ak payug yàlla di wàññi alal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa naqasat sadaqatun min maalin wa maa zaada allahu abdan bi afwin illa izzan wa maa tawaadaca axadun lillahi illa rafaahu llah. mu ne boo dee génne sarax ci sa alal bul jàpp mukk ne da koy wàññi, waaye yàlla da koy dolli aaral la ko ba du am benn gàkk-gàkk. dolli gi nag mën naa nekk nee ñu yàlla ubbil la yeneen bunti wërsëg walla mu wàcce ci alal ja barke. ci biir xadis boobu ñëw na ci yeneeni njariñ yoo xam ne xëy na bokk ci tobb bi ñuy waxtaane, waaye segam indi nañ xadis bi rek nañ ko waxaale. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci biir xadis boobu ba tey ne képp kuy jéggale di moytu defante ak fayonte yàlla dina ko defal tedd nga, def ko muy ku màgg ci xoli nit ñi te doon ab sang. wax na ci biir xadis bi ba tey képp kuy toroxlu te yàlla rekk tax, maanaam wàcce boppam woyofal boppam, yàlla dina ko yëkkati tàbbal ko tamit ci xoli nit ñi, defal ko wàccuwaay bu kawe ca aljana. xam naa daañu ñëwaat ci tombub njariñi sarx yi. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi